na nga def sëñ. waaw maa ngi sant yàlla bu baax. tur bi nan Xaadim Seen lan may wax. Xaadim Seen. waaw. sa liggéey ci marché bi lan la. jaay jën. jaay jën. waaw. jën yi mbaa mu ngi dox. noo doxul moom vraiment. doxul. ndax gëstatuñ jën ñun jaay. luy loolu. géej gi moo amatul jën. fii mu ngi nii fees de la ki jën nga ni gisoo jën. wallaay jën amut xam nga jën yu sew yi bu ñu demee di ko 100000 francs xam nga ne jën amut ci dëkk bi. comme baax na. man mi di wax yow géej laa daan dem géej gee doxatul ma bàyyi def naa géej 8 ans ma bàyyi ndax géej gee doxatul. léegi lan moo indi problème boobu. li ma dégg de moo li neen bateau yi nekk si biir géej moo waral jën amatul ci réew mi. bateau yi ñooy mbaal heure bi da yaboy da daan tuuru fii mais instant yi kees boy bu ñu demee bañ la Sénégal kees boy ngi fii jar 60000 nga xam ne jën amatu fi. comme baax na yàlla baax na xam nga Olof Njaay de comme Sénégal rek Olof Njaay yi ni faree wax Olof Njaay dund Olof la ñu dund li ne Olof Njaay moom li mu xam mooy añ reer ndékki moom la xam buñ xëyee nekk ci añ bi bu guddee ñu reer buñ yeewoo suba tee ndékki looloon baaxoo suñuy jigéen jël seen i peñe dem marché ñëwal ci marché bi ndugg dem yàkka taaj ñëpp a ñëw wër bool bi añ gan nga romb ñu ne bismillah Olof Njaay loolu la xam. Olof Njaay comme nit la. Olof Njaay nit la Olof Njaay moom nit la. lan moo tax kenn mënul am photom kenn xamul fu mu dëkk. loolu de moom ñun dañoo judd fekk ñu naan olof. mais ñi nga judd dégg ñu leen di tudd ñëpp won nañ la firndeel bu won ne nit kooku noonu mu ngi doon dund. Kocc Barma daal dégg naa ñiy nettali na Olof Njaay nee na. Kocc moo créé le mot Olof Njaay. waaw moo olof sama gis-gis de moom ci moom laa ko njëkk ci moom laa dégg daal ñuy wax Olof Njaay. comme Kocc est-ce que amul lu mu bokk ak Olof Njaay. Kocc xam naa moom nekk na am na maami Olof Njaay moom. peut-être est-ce que du mag bu Olof Njaay wala rakk Olof. te xam nga Sénégal moom race bi moom yëpp pël ak olof a fi ne séeréer ñoom ñoo fi nekk ka amul maamu pël am nga maamu séeréer wala maamu bambara moo tax olof moom buñ ko doon seet daal ba di ko seet ak gëm naa daal côté Jolof daal xam naa ne foofu la Olof Njaay sosoo wala Bawal foofu la Olof Njaay sosoo xam naa foofu la moom. xam naa dinañ jéem a dem Bawal xool ba xam dinañ gis ay mbokk Olof Njaay. waaw boo demee Bawal wala Jolof moom da nga gis mbokk Olof Njaay moom dañ ko gis moom waaw maa la wax loolu. léegi dañoo bëggoon xam ban histoire bu la metti nga mës a dund ci jën yi soit même bu dul ci jën yi sax sa dund loo xam ne frappé na la ba saa yoo ko fàttalikoo di nga ci am lu la metti. non sama dund moom li ma ci frappé benn mbir kese la mooy sama soxna sama aaw buur kër bi nga xam ne moom laa takkoon bi may xale ñi ànd ba benn suur yàlla dogal mu ëmb ba 10 may ba toll ci 7 mois am weeru koor ñëw mu génn àdduna loolu ma gën a naqari sama àdduna si la bokk te lu ma bett lay tim vraiment yaakaar mu woon heure bi dina dem bàyyi ma fi ñaar doom rek lañ jot am te aussi bi ñu am ak doom jaar nañ fu nekk man ak moom 10 ans sëy nañ ko amuñu doom ndeke doom yooyu ñu doon bëgg mooy nekk li nga xam mooy poson si ñun ba mu ñëwee 3e ëmbam si la yàlla dogal mu ñàkk ba kanam loolu daal li ma gën a naqari sama àdduna si la bokk te damay jullit rek digam yàlla waaye am na nu ma doon nekkee neneen li may dimbale mooy li ma jàngatoon alxuraan waaye bu ma jàngatoon moom dina demee neneen ci man waaye nag ab jullit moom da ngay gëm ne fii kenn dëkku fi ñun ñëpp dañuy ñibbi dañ fiy jaar jàll donc ndax ku dem ba gisatoo baay gisatoo maami baay ku la wax da nga fiy sax it da lay nax loolu kese la adduna moom ay destin kese la amul dara lu fi yomb amul dara lu fi neex waaw. comme léegi yow lan nga tiire ci loolu. comme parce que nee nga doom ngeen doon ñaan amaana doom jooju noonu moo indi loolu yëpp ban leçon nga ci mën a tiire. waaye maanaam moom lépp lu doomu aadama di ñaan na doon lu la jig booy ñaan tekki na la jig booy ñaan naa am kër na la jig parce que nit a ngi dang-dangi di daw ba am kër ba dara desul lu ubbi caayam dëkk ca yàlla moo jël ba kanam nit a ngi daw ngir doom ba yaakaar ne da nga fekkee njëriñ la doon njaboot gi mën nga am njaboot gi dem ba commencé tekki yow miy bàyyi ji nga dem bàyyi fi njaboot gi waaw moo tax àdduna lépp lu doomu aadama li ñaan na du la gën ci yow muy jabar ji ngay yóotu muy borom kër bi ngay yóotu muy diplôme yi ngay yóotu lu gën ci yow te yàlla xañ la ko xamal dafa gën ci yow da nga gis nit mu nekk ci maar bi sonn lool ay bor di ko war guddeeg bëccëg comme man rek léegi la sama morom taxaw fii rek di ma fayeeku te am na yeneen bor yi ma mënut a fay xañ na suñu borom moom moo ma teg loolu waaw bu ko neexoon tey jii mu teggi loolu lépp mais xañ na lii dafa gën ci man moo tax mu teg ma ko waaw àdduna moom noonu kese lay demee lépp lu doomu aadama ñaan na doole gën ci yow. incha allah kàddu yi rafet na di la bàyyi nga tàggatoo. waaw di wax ne yàlla nañu yàlla defal jàmm rek te seen site bi aussi yàlla dem fu kawe kawe ba raw TFM ak seen TV barke yonent bi te mu ànd ak njiglaay ngëneel te ñaan yàlla suñu réew mi ñoo ngi séntu président bu bees ki mu mën a doon yàlla na doon ki ñu jig te gën ci réew mi barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. merci beaucoup.
ngay dëkk bu amee junni nekk ci benn rek ngay fanaan nga am fa junni lal ci benn rek ngay nelaw kaw lal boobule te mënoo ko feesal bis boo génnee aduna juróom ñaar meetar perkal